dama leen di nuyu di leen ziar di leen dalal je suis docteur Serigne Modou Bousso Dieng docteur en économie islamique et coordinateur de la Confédération internationale des familles religieuses may joxe suñu position en tant que coordination aujourd'hui ci agitation yi ñu fi dégg ay nit ñoo xam ne amuñu benn kersa amuñu benn bëgg ci réew mi jóg di théoriser ne Sénégal dafa nekk en crise kon dañu war rapporter élection yi parce que deux choses am nañ problème interne ci parti au pouvoir wala am ñu leen di corrompre wala kat candidat pouvoir bi am na problème pouvoir ñu bëgg a utiliser loolu ne dañuy dàq élection yi ci dul benn raison ci loolu laay wax ne leen buñ lakk dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk buñ fi indi lu kenn xamul loolu mos fi xew te tax Sénégal mas na ci jàmm parce que dafa mas a respecter le calendrier républicain réew yëpp élection ko taal Sénégal mosul am problème boobu parce que ñi fi jiitu woon muy Senghor muy président Abdou Diouf muy président Abdoulaye Wade dañu amoon ngor ak quelle que soit situation ak quelle que soit leur position que ñoom dañuy organiser élection même bu ñu ko dee ñàkk ñu def ko di dem Macky Sall yi logique boobu la nekkoon ba tey déclaré ne moom du nekk candidat mu nekk lu gore lu noble lu rafet lu Sénégal yëpp rafetlu lu adduna bi yëpp rafetlu mu inscrire Sénégal ci vitrine démocratique bi mu nekkoon ci Afrique ba ñëpp di ko roy kon mu def ay aajo aussi ci 31 décembre tàggatoo ne 2 février incha allah bu ñu ci àggee dina jox pouvoir bi son successeur kon bu demee ba ci biir am ni ñu tekkiwul dara jóg animé par leur propre intérêt ak ñu leen di xam ba ci suuf di leen wax ne nañ théoriser report des élections pour que mu nekk opinion ñooñu dañ leen war a poursuivre pour trouble à l'ordre public ku ne xam na ne Amadou Ba bi fi incarné continuité ce n'est pas un bon candidat continuité Macky Sall du lu baax Macky Sall def na fi lu baax mais li mu fi def ci lu bon a ëpp su fekkee ne Amadou Ba moo fi continuer kii yow ku ne xam ne Amadou Ba baaxul mais Macky Sall moo ko tànn Amadou Ba baaxul guddi baaxul bëccëg mais nag dañ ko tànn kon suñu demee ba ci biir ba daanu ci seen propre jeu parce que fiche yëpp tur moo ci nekk on ne peut pas changer candidat loolu warul tax ñu dàq élection du dëgg du yoon nation sénégalaise moo ëpp solo diw wala ko mën doon te Karim Wade mon frère et ami certes il n'est pas candidat mais s'il n'est pas candidat aussi le candidat républicain est plus important que Karim Wade est plus important que Idriss Seck est plus important que Ousmane Sonko est plus important que Amadou Ba on doit respecter le calendrier républicain pour que Sénégal na ci jàmm su fekkee ne crise d'institution bi ñuy wax du dëgg ñuy wax crise institution am na yëpp ñoom ñëpp ñu ngi toog jaaxaan ci seen kawlal taal climatiseur ne Sénégal dafa am crise institutionnelle su ko amoon dañ ko tal de nañ xool réew yu amul jàmm ñu ñam ca 24 heures kon dinañ xam ne loolu jàmm ko gën kon ñoom ñu toog di taal ak xam naan nañ dàq élection yi parce que ñu ngi ci jàmm rek kon nañ gàdd jàmm jooju nañ tenir élection yi à l'heure te xam ne raison bu tee ñu tenir élection yi amu fi parce que su fekkee ne dafa am ay magistrat yoo xam ne dañ leen tuuma ci la toll on est dans une étape d'accusation simplement accusation l'accusé est toujours innocent ñu ngi ci tolluwaayu tuuma li fekk ab tribunal wéralu ko bañ daan ko définitivement tuuma rek la ñu tuumaal ay nit mais la responsabilité pénale est individuelle ñooñu ñu tuumaal ñoom dinañ tontu ci liñ leen tuumaal est-ce que tuumaal ñaari magistrat daa tax ñu ne non dañuy dàq élection yi parce que conseil constitutionnel composé de 7 sages am na ci 2 sages yoo xam ne dañ leen tuumaal dégg naa ñeneen ñuy tenté théoriser parce que Rose Wardini am na nee nañ xaw ma kuy Rose Wardini ci àddina am na nationalité leen diw am na ko waa léegi et après conseil bi moom li mu waroon def mooy xool ci déclaration de bonne foi yi ñu def xool na ko il n'est pas obligé mu dem seeti ba mu des ko am recours ñëw ne ko non na xool comme ni keneen def donc kon su diw amaatee feneen nationalité te moom fermé na période yi mu amoon recours ngir mu xoolaat ko ba mu tëj conseil constitution bi dañ ne article 92 93 que la décision du conseil constitutionnel n'est pas susceptible d'une voie de recours c'est fini nañ dem élection te bàyyi caaxaan yi nañ respecté peuple sénégalais bi ñu tànn ku gañe xam ne yaa gañe que le meilleur gagne
on est 20 millions de personnes on se respecte bu am ay benn yu am intérêt pour report pour tegaat fi Macky Sall encore durée mu fi indi loolu mooy nekk vraie crise de gestion parce que soo baat dañu am président bu légalul parce que Macky Sall à partir de avril légalatul légitimul parce que mandat ko fi bàyyi woon mandat bi jeex na épuisé na te moom nee na 2 avril dina joxe bu ñu ko jëlee ci loolu sûrement président Macky Sall bëggul loolu parce que amu ci intérêt li mu am mooy garder turam ci les plus grands dignes africains garder Sénégal aussi ci les plus grands dignes pays loolu mooy intérêt Macky Sall mooy nation sénégalaise bépp ba mu des nag ay individus yoo xam ne ay dealers lañu dara la ñuy wut yàgg nañ ko def tante woon nañ ko temps Abdou Diouf a été très digne en profitant très rapidement félicité Abdoulaye Wade tante woon nañ ko temps Abdoulaye Wade ne ko ñoo defal nangam jàppal Macky Sall nañ def nangam président Abdoulaye Wade gaaw rapidement félicité Macky Sall pour rek toujours garder le Sénégal en tant que pays et en tant que nation je pense que Macky Sall def na ko aussi parce que bi muy déclaré du nekk candidat ñu bëri bëggoon nañ ko mais gis ngeen forme bi mu ko defee ñëw rek déclaré du ko parce que xam na këram la fa xew xam na këram lañ koy jéemal lañ bëggoon këram loolu lañ bëgg ba tey fermé na voie boobu ñu bëgg indiwaat beneen voie 2 ans de gouvernement d'union nationale 6 mois pour organiser waat dañuy taal Sénégal te nañ ko moytu j'appelle le peuple sénégalais de leurs différentes causes d'y opposer de dire non d'y opposer une niet catégorique que les élections se tiennent à l'heure. www.buzz-tv.sn pour toute l'actualité, sport, showbiz, politique, www.buzz-tv.sn. Suivez-nous pour avoir toutes les informations en temps réel.